maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte nag ak contentement ci woote ngeen wuy si li waral woote bi nag mooy single buñ doon def war ko génne tey ak xamal nit ñi li waral absence bu xaw a yàgg bi tuuti ci musique bi waaye dara lu waralu ko lu dul comme li ñuy wax rek jàmbaar dawul dafa wuti doole ñu indi nag single tudde ko Belli single bi nag ci album la nekk album bi mu nekk comme ñun dañuy préparer événement boo xam ne dañ koy def incha allah boo ànd ak dogalu yàlla le 25 mars Sorano muy comme ni ngeen ko xamee guddi aawo yi muy événement bi ñuy def chaque année te nit ñi di ko xaar rawatina jigéen ñi plus particulièrement aawo yi ak seen rakk yi ñaareel yeeg ñetteel yeeg célibataires yi loolu moo waral ñu génn single bi avant événement bi mais ci album la nekk di leen wax ni après incha allah juste anniversaire bi rek album bi day génn ndax dañu war a participer ci benn festival bu tudd benn festival buy am Espagne Sente Africa buy am le 27 mai ca Espagne ñu war fa dem ak suñu groupe loolu moo waral il faut album bi génn avant festival bi loolu moo waral tey nag ñu dajal leen fii di leen wax ni single bi moom génn na Belli la tudd li tax nag ñu tudde ko Belli mooy réew mi am gan te la daan lu daawul am su amee gan ñi mooy kan Coupe d'Afrique bi loolu la tax comme am na lu ñu amul woon ñëpp a war a Belli li ma ci jublu nag mooy Belli gi coupe bi ni mu ñu jafee woon te ñëw lépp lu jafe woon réew mi yàlla na ko yàlla yombal comme nii mu yombale coupe bi loolu moo waral morceau bi ñu tuddee ko Belli ci biir morceau bi tamit boo ko dégloo dem nga ba ci reprise bi maa ngi wax lii njambaanu jom la góor su mu romb càppal ndax njambaanu jom boobu góor su mu romb rek mu càpp ci loxoom maanaam di yokku di ñaax xale ci am jom ak liggéey ndax boo amee jom rek lépp lu la romb ngay des góor rek di nga ci dugal sa loxo loolu moo waral loolu xam nga man uma leneen lu dul aar suñ ma gisee ak suñ ma gisul toujours maa ngi ci aar mais def di nag su fekkee da nga dem ba nit ñi xam la nga xam ni sa baat sax suñ ko déggee diw la am na loo xam ne waratoo ko génne maanaam tey am na loo xam ne moomatuloo ko loolu la rek mais ñi ngi woon ci ndax même bu ñu toogee lu yàgg génnewul album yi ñu ngi def ay featuring ñu ngi am ay invité di def ay duo en même temps tam di def ay événement anniversaire bi waroon na am daaw le 24 mai mais li tax amul woon mooy Covid bi te xam nga li ko tere naa am yeneen événement tere naa am yeneen xew-xew yoo xam ne ñoo ëpp doole sax événement bi may def muy pandémie bi man damay faral di wax ni ki ko tuddee pandémie sax dafa juum pan complet la du début ndax li mu yàq bari na waaye nag fekke moo waral njàmbat ñi ko fekkewul yëguñu ko yàlla mi ko fi indi tamit yàlla na ko fi jëlee ci jàmm waaye pandémie bi moo taxoon ñu fomm ko amoon ci nag ay jafe-jafe ndax xam nga événement bu toll ni événement booy def chaque année di ko def fu mel ni théâtre national Daniel Sorano nga xam ni chaque année soo koy def am ñu jóge Europe di ci ñëw am ñu jóge États-Unis di ci ñëw ngir yàlla ak sa jëmm boo koy def faaw moo am ay frais ci publicité ci saal yi ngay jël ak préparation loolu moo taxoon bi ñu ko formé tamit xawoon na metti ci ñun ndax xam nga ku toog ñaari at li ñu pandémie bi tënk ñun artistes yi defoo dara organiser événement boobu bu toll noonu après ñu ni waat deuxième vague bi ñëw na loolu moo waraloon ñu fommoon ko am na lu tubaab di wax da ngay arrière pour mën a tëbaat bu baax comme li ma koy waxe tey Secka bu bokkee ci morceau sax dinañ xam ni baat bii baatu Secka la kon man damay te yàlla def ma nattoo du diw de Masamba dafa génne wala ma Demba moo génne rek automatiquement dama war a génne man damay toog ba sentir doo ko génne su may génne it dama ci def li ma tollool ci sama doole ndax damay bëgg mu am benn tolluwaay bi
waaw man nag wax dëgg yàlla manqué moyen musuma dal ci aar parce que man aar wax dëgg yàlla fay na ma man parce que man dama jàpp ni aar su la mayee benn tur bi may la benn carnet d'adresse bi indil la opportunité ba foo bëgg a dem ci àdduna bi man faa dem kooku aar fay na ko te ba nga ma xamee bay sa ba léegi uma beneen occupation bu dul aar te ci laa yor sama kër ci laa yor sama njaboot ci laay dund kon man aar jàpp naa ni aar fay na ma li tax nag léeg-léeg day yam maana est-ce que du kii dafa amatul xam nga léegi ak technologie bi ni mu avancé boo defee album sax doo ko jaay waxatuma la single fi mu ne ni single bi après conférence bi rek dama koy daal di commencé envoyé ñëpp jox leen ko gratuitement parce que tegam album bu def 6 wala 7 wala 8 morceaux nga mënul jaay asamaak single boo xam ne benn morceau la tey bu ma ko jaayee kenn bu ko defee ci téléphone am fi mu toog su ko neexee 1000 personnes jot ci loolu tamit dafay joué ci loolu trop nga xam ni tey man clip bi may def nii rek ci morceau bi presque coûté na ma 1 million te ki ma ko defal da cee jàpp bu baax xam ngeen ko muy Pape DJ daf ci jàpp bu baax pour defal ma ko 1 million bokkul ak enregistrement bi nga enregistré single bi fay ay musiciens kenn par kenn bëgg a defar promouvoir ak loolu moo tax tamit il faut comme ni nga ko waxee dëgg la il faut nga am ay moyens pour def ko waaye man tamit bu weesoo aar bi may def it yàlla daf ma dimbali ay xarit ak ay am di jàmm yoo xam ne wax dëgg yàlla lépp lu ma nekk rek ñu dugal ci seen loxo jàppale ma te loolu tamit damay dellusiwaat ni aar bee ma ko may parce que bari na ci ñoo xam ne sax aar bee tax ñu xamante ba loolu di am waaw. Ibrahima Diop donc morceau bi yan musicien nga ci àndal ak ban studio bu ko enregistré. waaw morceau bi maa ngi ko enregistré studio bu ñuy wax Njiin Prodac studio boobu Mbaye si Njaay bu Waali moo ko moom ñi ëpp ñi ci joué tamit groupe Waali Seck la parce que claviste bi Benjamin la moo joué moo def clavier yi batterie bi ma góone batteur Waali moo ko def kër yi Fat Diop moo ko def Fat Diop mooy aw Waali perki Cheikh Anta bu Waali Seck aussi moo ko def guitare yi Daouda Gueye doomu grand Jules Gueye bi nga xam ni sama morceau yi mu mës a def yëpp papa moo ko def moom aussi moo ko def waaw guitare basse bi Obam bi Bassirou Youssou Ndour moo ko def. ñu dem si anniversaire. anniversaire est-ce que prévoir nga si invité say yeneen moromu artiste. waaw man nag xam nga yàlla dimbali na ma. asalaamaaleykum. bokk naa ci artistes yi nga xam ni ñoo ëpp jàmm ak seen moroomi artistes yi man muy artiste bu mag bee bu ndaw beeg man yàlla def na ñëpp samay xarit lañ gis ngeen daaw rek ci Covid bi Youssou Ndour di def grand bal c'est vous bokk naa ci invité yi Wally Seck à chaque fois lu may def dama ciy invité extra ñëpp samay xarit lañ wax dëgg yàlla amul ci benn artiste boo xam ne am naa ak moom xaar ma yàlla looloo taxit chaque année bii ma mujj a def muy guddi aawo yi sama doom sama xarit Wally ñëw na ci ñëw bu neex nag parce que bi ma demee di ko wax ni ko damaa bëgg nga ñëw ci anniversaire bi rek xaalis bu bari la ma jox pour ma préparer ko ba pare boole déplacé wu ñëw ñàkkaat fa alalam kon loolu yëg-yëg la noonu mu mel ci man noonu la ñëpp mel ci man artistes yëpp noonu laa demee ak ñoom di ci profité occasion di ci jaar nag fii ci conférence bi di wax ni ñëpp maa ngi woo ñëpp amul xaaj ak seen artiste bu góor beeg bu jigéen bi bu mag ak bu ndaw damay faral di wax sax artiste bu ndaw amul parce que képp kuñ fi dégg tey ba koy coow rek am na ay moment kenn xamu ko kon artistes yi ràññee ak yi ñu ràññeegul yëpp maa ngi leen di woo le 25 mars incha allah invitation bi nag jaare naa ko fii di ci xaar ñëpp incha allah boo ànd ak dogalu yàlla. waaw xam nga belli moo la boo xam ne xam naa ne même su fekkee yow dese nga koo xam jigéen ñi xam nañ ko maanaam mais loo mën a sol lu mu mën a rafet ak lu mu am valeur boo ko solee te belli woo taar bi du feeñ. yaa ngi dégg ci biir may wax loo mën a maquillage oo salon bu la ko mën a defal te belli woo maquillage bi du feeñ lekk sax
boo koy jox nit te belliwoo lekk gi du neex. waaw nga gis ma ci maanaam comme li ma la expliqué nii la ci biir morceau bi maa ngi wax nañu belli réew mi lañu belli coupe bi lañu doon xaar te yegsi na nañu belli may ñaan yàlla nag bu belli ñëwee yàlla na tombeek kenn bañ a amati lu la naqari ci réew mi yàlla sañ na ko mën na ko yàlla ñu ko defal. man maa njëkk a siiw Wally bi ma Sénégal di xam-xamuñu Wally sama doom la nag sama xarit la ñu séq jàmm te man rabi kenn du ma sayloo li ma nit defal rek loolu laay wax moo ma may jàmm ñu am relation bu rafet nag mu jox ma cër xam man maay kan avant may dem wooyu Wally moom Wally moo ma njëkk a woo ndax fàttewu leen ci morceau bi mu doon def woo ma di nit ku baax koo xam ne artiste bu ko raw tamit taxawal xaar ko dina la dab ndax jikko bi mu ma wooyu def ma woo Secka damay def morceau yow laa ci sentir te booba ay musiciens ñi ngi ci groupe ba man li may def mais man la ci sentir woo ma dem ni ko Wally man day gis naa studio boo xam ne boo fa demoon morceau bi mën na ci guddi gi mu taal otoom ànd ak man ma présenté ko nit ni ko kii de xam naa ni bu ngeen liggéeyee lii ak lii mën naa judd ci lii kooku yor na oto ndawal ko ñëw ba ci man ni ma lii ma Wally may yàlla yow yaa tax ma may ma ko parce que yow yaa tax ma xam ko kon suñ relation amul moo ko dox sax wala maa ko dox dañuy ay mbokk ndax ñun yëpp ay faramaareen lañu doom la ci man parce que baayam Thione Seck sama frère waaw li tax aussi orchestre Mbaye Sy Ndiaye bokk ci Mbaye Sy Ndiaye papaam ak sama yaayu jabar ñoo bokk ndey ak baay te bu dul papaam ak yaayu jabar ma bokk ndey ak baay sax man musique laay def li ma soxla ku ko man ma dem ci moom mu defal ma ko te li ma soxla Fallou Benjamin mën na ko loolu moo tax ma dem ci moom mu defaral ma musique lii kese la du leneen su fekkoon tamit noonu la ko li ma soxla dafa nekk ci beneen orchestre soit Youssou Ndour nii keneen nit dama fay dem loolu kese la waaw mais nag du ay dama non parce que def naa anniversaire lu yàgg te Wally néew fi am de ministre de la culture may def manifestation mu ciy participer à part Modou Boussolé Ablaye Diop moo fi nekkaat ministre de la culture may def ay activité mu ciy jàpp bii passé moom moo ma jëlaloon salle bi moo ko fay ren it yóbbulaat naa ko lettre relance waxaat ko ni événement bi le 25 lay ñëw laa koy def mais maa ngi koy wax ni daal daw jiitu taxul la doon jiit yàllaay fal xool ki ko neex mu def ko njiit ñun artistes yi moom la ñu yàlla booleel ministre de la culture nag artiste du waykat yi kese wala tëggkat yi kese lay seen ministre képp kuy def artisan rek képp kuy artisan rek mooy sa ministre mais maa ngi koy jox loxo maa ngi koy tàllal loxo di ko wax guddi gi kenn ëppale wu ko ci guddi ren bi nag dafa am leneen lu ci xaw mooy xam ngeen ni élection locale yi mi ngi doog a passé man élection locale yi fekkuma fi États-Unis la man fekk ma ñëw fekk sama benn frère sama rakk moom mooy maire bi nga xam ni actuellement mooy maire commune bii ma dëkk muy Djiddah Thiaroye Kaw muy Modou Gueye guddi aawo yi ren moom lañ ci sargal di ko def comme niñ ko daan defee tamit guddi aawo yi chaque année benn marraine d'honneur lay am muy Binta Diallo di sama jigéen bu baax di guinéen bu baax comme benn parrain lay am muy Alsane Mbaye griot des VIP. waaw xam nga man tey su ma demee ba nekk artiste bu ñuy tudd jigéen ñi ñoo ma may doole boobu parce que ci ak ay tour ak ay ngénte ci laa commencé bari na samay morceau yoo xam ne ci biir baas laa ko créé maanaam ci ngénte wala ci mariage loolu taxit sama morceau yu bëri ren anniversaire bi li ma ci gën a neex mooy weer wi mu nekk di weeru jigéen ñi muy mois de mars waaw ok yow gis nañ da ngaa yàgg ci aar. mais ñu gis ñu benn nga signé ci benn label lan moo waral loolu nga signé woo benn label. waaw xam nga loolu tamit pour man dama jàpp ni rek nit ku ne am na yoon nit ku ne am na yoon boo xam ne fa nga war a jaar mooy yoon bi nga xam ne sa carrière ci lay aw man
musuma signé ak benn label mais yàlla def na yi tamit amul label bu nekk Sénégal te musuma liggéey ak ñoom donte uma fa contrat muy Prince Art ak yëpp ku ci ne def na album woo ma participé ci album bi nga fay ma mais man amoon naa bi may doog a commencé Maestro Musique Sega bu Grand Yoff moom moo ma njëkk a produire Maestro bi may produire xawma ko woon suma copain bi Ablaye Diop moom moo xamante moom moo ma ko présenté ba mu produire ma ñaari album man ñaari album laa mas a am li coow li am yëpp ñaari album laa mas a am muy lëmbalu naar ak kaay wax ma ko ñaari yëpp Maestro Musique Sega moo ko produire mais yeneen morceau yi ngay gis ma koy def yëpp Serigne Babacar beeg Première Dame ak yëpp man maa ko produire sa bopp waaw ba ci album bii may def sorti single bi tey maa ko produire ak samay moyen bopp waaw loolu man amoon naa xalaat bi daaw wax dëgg yàlla ba waxtaan ci ak maire sortant bi ni ko war nañuy def benn festival boo xam ne fii Thiaroye festival boo xam ne la artistes yëpp dinañ ci gis seen bopp moom tamit wax dëgg yàlla defaraloon na leen studio pour assit mais xam naa ni promo bi war ak ni artistes yi war a xam ne am na benn studio boo xam ne studio communal la xam naa ne demewul loolu sama xalaat tamit mooy gis maire actuel bi muy Modou Gueye waxtaan ceeg moom parce que aar léegi il faut nga am ku la jàppale pour tollu fenn fi parce que xale yi am talent bari na fii surtout ci rawatina ci commune bii ñu dëkk bari na fecckat yu fi siiw ci commune bii lañ dëkk bari na waykat yu fi siiw ci commune bii lañ dëkk bari na ay tëggkat yu fi siiw ci commune bi lañ dëkk incha allah loolu moom xalaat naa cee waxtaan ak maire bi comme xalaat naa cee waxtaan ak maire de la ville Ablaye Timbo pour ñu jàpp ci bu baax a baax ba même bu ñu amul lu ni gàññet am lu néew loo xam ne artiste yu banlieue bi wala artiste yu Thiaroye ñoom ñoo koy moom incha allah loolu moom samay projet la bokk. waaw Amérique moom man maa fa demoon sama demu bopp man maa demoon Amérique ak sama demu bopp demu fa woon tournée demu fa woon pour jouer ji man maa fa demoon sama dem bopp maa fa demoon vacances mais festival bii muy Sente Africa sama benn rak sama xarit As Mbaye boo xam ne ci sama groupe la nekkoon am na sama morceau yëpp boo ci dégloo di nga ci dégg turam muy As Mbaye moo ci nekkoon comme percussionniste morceau yi ma njëkk a def yëpp ba groupe bi ma njëkk a am man ak moom ak benn frère am bu ñuy wax Aziz ak Xaali ñoo ko créé moom moo nekk léegi Espagne dem fa ba am fa structure bu baax muy Sente Africa mooy def festival bi ren le 27 mai le 27 mai bi Wally Ballago moo koy tëgg le 28 mai bi man maay tëgg soirée sénégalaise bi muy festival boo xam ne chaque année incha allah day am